tuuti jugee na école de lutte Balla Gaye dem écurie Walfadjri lépp Guédiawaye la changement boobu te John Kara muy waajal lamb le 1er février fii si arène nationale jour combat Talfa ak Ama Neex dinañ ci wax tuuti ak lu war a déplacement bi mu jugee fi dem ko waaw maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu sa caméraman bu baax di nuyu waa Guédiawaye di leen sant bu baax di sant waa àdduna waa rajo waa marché xoxo waa cité semence waa Gàddaay ñëpp xam nga bu ñaanal Dame Junior yàlla na ko yàlla may ndam quoi bu ñaanal écurie Walfadjri ren yàlla nañ jël première quoi waaw di waaj la première rek yàlla may ñu si ndam xam nga waaw di la bëggee bu baax. sama waay changement bi lu ko waral. waaw changement bi lu ko waral mooy li naan njàngi njàngaane boo su ma xoolee ba sa daara yaa ma gën a xam école de lutte Balla Gaye def nañ ko plus de 15 ans bu ñu nekkee tout tànk ba léegi fa lañ njëkkee taxee seen mais écurie bi chaque jour tamit suñu kanam la kiiwee quoi la sosoo mais ñu demoon njàngi bëre bu ñu mokkalee boobu ba léegi suñu waa koñ ak suñu am di jàmm suñu papa ñëpp naan ñibbi si leen kon tey jot na pour ñu ñëw quoi ànd ak suñu ay rak suñu ay mag suñu ay papa quoi pour liggéey mais lépp c'est le Guédiawaye quoi c'est le Guédiawaye kii kat quoi mais amul benn jafe-jafe. amul benn jafe école de lutte Balla Gaye man doom laa fa lépp laa fa tey sama école la samay rak ñoo fa ne samay mag samay papa ak samay grand sama lépp waaw te lépp Guédiawaye la quoi c'est le écurie bi moo ñu gën a jege rek ñu ñëw fi waaw pour gën a mën a waaj bu baax a baax a baax lépp benn la. mais lépp benn la mais sa combat bi le 1er février dinaa ñëw seet si la ñu waxtaan. waaw moom li Dame di wax rek tànk rek ñu reer tànk rek ñu reer waaw incha allah waaw méttiwul waaw naa fa ñëw. daa fa maa lay xaar ñu gis la yaa ngi taxaw nga ni sa poulain muy Dame Junior. waaw sant yàlla moo loolu suñu defaa lañ def rek de friser con moom it bëri premier combat bi suñu booy la suñu élément ñoo bokk na si ñu ko préparé waaw mu tijjee ko ndam ni mu ko defee noonu yàlla na ko yàlla defee noonu Dame Junior rek incha allah dëgg la mais Mame Balla ñëpp xam nañ ne wàccaay bi semaine du combat dafa amoon ay jafe-jafe yu dal kii di Dame est-ce que loolu psychologiquement mënu ko atteindre. ñun ay mental faire la yor ay taal bi seen tubaab lañ buñ ne ku yor mental bu baax duñ bëri parce que Dame bi muy génn mooy dëggante promoteur fekk na génn nañ combat Dame bu yàgg def spécial bi grand combat mais après bi ñu li ñoo pare ñun ñoo xamal promoteur pare nañ bu bëri mu dugal ko CNG ñun ay mandat yu baax la yor loolu lu fi jaar la rek benn pënd bu wuri la rek sarax la su ne bëggoon jarul ñuy annulé combat parce que ñoo gën a saay-saay ñoo gën a dëgër ñoo gën a métti ñoo dàq bëri ñoo bu lépp yéen a ëpp lépp ñoo bu lépp Mame Balla su ne bëggoon yaram la bu booy bi rek mais kay dem mer la fanaa noonu non su ne bëggoon séeréer day entraîné mais problème mooy ñaari jikko ñoo bokkul jikko Dame ak jikko si ko bindoo bokkul non non Dame daa undee Dame taalibe la si bu ngor école privé lay jàngee Dame daara yi public waaw public yow foo toll non ñun instant moom la maay préparé armée bu ngéwul wax nga dëgg waaw mois d'avril la incha allahu rabbi mois d'avril waaw incha allahu rabbi kàttanu yàlla Mame Balla ngoog top waaw maa ngi nii moo loolu incha allah da gaay xaar rek moom école de Walfadjri si kanam rek incha allahu rabbi incha allah waaw jaajëf mu toll nii jugee na école de lutte Balla Gaye dem écurie Walfadjri lépp Guédiawaye la changement boobu te John Kara muy waajal lamb le 1er février fii si arène nationale jour combat Talfa ak Ama Neex dinañ ci wax tuuti ak lu war a déplacement bi mu jugee fi dem fële. waaw maa lay nuyu bu baax di nuyu sa caméraman bi bu baax di nuyu waa Guédiawaye di leen sant bu baax di sant waa àdduna waa rajo yi waa marché xoxo waa cité semence waa Gàddaay ñëpp xam nga di ñaanal Dame Junior yàlla na ko yàlla may ndam quoi di ñaanal écurie Walfadjri ren yàlla nañ jël première quoi waaw di waaj la première rek yàlla may ñu si ndam xam nga waaw di la bëggee bu baax. non yow sama waay nga. changement bi lu ko waral. waaw changement bi lu ko waral mooy lu naan njàngi njàngaane boo mokkalee ber sa daara yaa ma gën a xam école de lutte Balla Gaye def nañ ko plus de 15 ans bu ñu nekkee tout tànk ba léegi fa lañ njëkkee taxee sër mais écurie bi chaque jour tamit suñu kanam la kiiwee quoi la sosoo mais ñu demoon njàngi bëre bu ñu mokkalee boobu ba léegi suñu waa koñ ak suñu am di jàmm suñu papa ñëpp naan ñibbi si leen kon tey jot na pour ñu ñëw quoi ànd ak suñu ay rak suñu ay mag suñu ay papa quoi pour liggéey mais lépp c'est le Guédiawaye quoi c'est le Guédiawaye kii kat quoi mais amul benn jafe-jafe. amul benn jafe école de lutte Balla Gaye man doom laa fa lépp laa fa tey sama école la samay rak ñoo fa ne samay mag samay papa ak samay grand sama lépp waaw dañ lépp Guédiawaye la quoi c'est écurie bi moo ñu gën a jege rek ñu ñëw fi waaw pour gën a mën a waaj bu baax a baax a baax mais lépp benn la. mais lépp benn la mais sa combat bi le 1er février dinaa ñëw seet si la ñu waxtaan. waaw moom lu Dame di wax rek ndànk rek ñu reer ndànk rek ñu reer waaw incha allah waaw méttiwul waaw naa fa ñëw maa lay xaar ñu gis la yaa ngi taxaw nga ni sa poulain muy Dame Junior. waaw sant yàlla moo loolu suñu defaa lañ def rek de friser con moom it bëri premier combat bi suñu booy la suñu élément ñoo bokk na si ñu ko préparé waaw mu tijjee ko ndam ni mu ko defee noonu yàlla na ko yàlla defee noonu Dame Junior rek incha allah dëgg la mais Mame Balla ñëpp xam nañ ne wàccaay bi semaine du combat dafa amoon ay jafe-jafe yu dal kii di Dame est-ce que loolu psychologiquement mënu ko atteindre. ñun ay mental faire la yor ay taal bi seen tubaab lañ buñ ne ku yor mental bu baax duñ bëri
parce que daam bi muy génn mooy déggante promoteur fekk na génne nañ combat daam bu yàgg def spécial bi grand combat. waaw mais après bi ñu li ñoo pare ñun ñoo xamal promoteur pare nañ bu bëri mu dugalaat ko CNG ñun ay mandat yu baax la yor. waaw loolu lu fi jaar la benn pënd bu wuri la rek. waaw sarax la. su dee bu ko jarul ñuy doon annulé combat. parce que ñoo gën a saay-saay. ñoo gën a dëgër. ñoo gën a métti ñoo dàq bëri ñoo bu lépp. yéen a ëpp lépp. ñoo bu lépp. Mamba la. su dee bu ko yaram la bu booy bi rek. mais kay dem mer la fanaan noonu. non su dee bu ko séeréer day entraîné. waaw mais problème mooy ñaari jikko yi ñoo bokkul. waaw jikko daam ak jikko si ko bindoo bokkul. non non daam daa unde. daam taalibe la. su dee bu ngor école privé lay jàngee daam daara yi. public waaw public. yow foo toll. non ñun instant moo la maay préparé affaire bu ngéwël. affaire bu ngéwël wax nga dëgg. waaw mois d'avril la incha allahu rabi. mois d'avril. waaw incha allahu rabi. kàttanu yàlla. Mamba la ngoog top waaw maa ngi nii moo loolu incha allah. ndeysaan da gaa yi xaar rek moo loolu école yi doon fajal si kanam rek incha allahu rabi. incha allah incha allah waaw jaajëf mbër. fi mu toll nii jugee na école de lutte Balla Gaye dem écurie Walfadjri lépp géejawaay la changement boobu te Dior Kara muy waajal lamb le 1er février fii si arène nationale jour combat Talfa ak Ama Neex dinañ ci wax tuuti ak lu war a déplacement bi mu jugee fi dem fële. waaw maa lay nuyu bu baax di nuyu sa caméraman bi bu baax di nuyu waa géejawaay di leen sant bu baax di sant waa àdduna waa rajo yi waa marché Xoxop waa Cité Sones waa Gàddaay ñëpp xam nga di ñaanal Dame Junior yàlla na ko yàlla may ndam quoi di ñaanal écurie Walfadjri ren yàlla nañ jël première quoi waaw di waaj la première rek yàlla may ñu si ndam xam nga waaw di la bëggee bu baax. mooy yow sama waay nga. waaw changement bi lu ko waral. waaw changement bi lu ko waral mooy lu naan njàngaanu boo mokkale bersa daara yaa ma gën a xam école de lutte Balla Gaye def nañ ko plus de 15 ans ñu nekkee tout tànk ba léegi fa lañ njëkkee taxee sër mais écurie bi chaque jour tamit suñu kanam la kiiwee quoi la sosoo mais ñu demoon njàngi bëre bu ñu mokkalee boobu ba léegi suñu waa koñ ak suñu am di jàmm suñu papa ñëpp naan ñibbisi leen kon tey jot na pour ñu ñëw quoi ànd ak suñu ay rak suñu ay mag suñu ay papa quoi pour liggéey mais lépp c'est le Guédiawaye quoi c'est le Guédiawaye kii gaj quoi mais amul benn jafe-jafe. amul benn jafe école de lutte Balla Gaye man doom laa fa lépp laa fa tey sama école la samay rak ñoo fa ne samay mag samay papa ak samay grand sama lépp waaw dañ lépp Guédiawaye la quoi c'est écurie bi moo ñu gën a jege rek ñu ñëw fi waaw pour gën a mën a waaj bu baax a baax a baax mais lépp benn la. mais lépp benn la. mais sa combat bi le 1er février dinaa ñëw seet si la ñu waxtaan. waaw moom lu daam di wax rek ndànk rek ñu reer ndànk rek ñu reer waaw incha allah waaw méttiwul waaw naa fa ñëw ñoo fa maa lay xaar ñu gis la yaa ngi taxaw nga ni sa poulain muy Dame Junior. waaw sant yàlla moo loolu suñu defaa lañ def rek de frisé cont moom it bëri premier combat bi suñu booy la suñu élément ñoo bokk na si ñu ko préparé waaw mu tijjee ko ndam ni mu ko defee noonu yàlla na ko yàlla defee noonu Dame Junior rek incha allah dëgg la mais Mamba la ñëpp xam nañ ne wàccaay bi semaine du combat dafa amoon ay jafe-jafe yu dal kii di Dame est-ce que loolu psychologiquement mënu ko atteindre. ñun ay mental feer la yor ay taab sëñ Tuubaa lañ buñ ne ku yoroo mental bu baax duñ bëri parce que Dame bi muy génn mooy déggante promoteur fekk na génne nañ combat Dame bu yàgg def spécial bi grand combat mais après bi ñu li ñoo pare ñun ñoo xamal promoteur pare nañ bu bëri mu dugalaat ko CNG ñun ay mandat yu baax la yor loolu lu fi jaar la benn pënd bu wuri la rek sarax la su dee bu ko jarul ñuy doon annulé combat parce que ñoo gën a saay-saay ñoo gën a dëgër ñoo gën a métti ñoo dàq bëri ñoo bu lépp yéen a ëpp lépp ñoo bu lépp Mamba la su dee bu ko yaram la bu booy bi rek mais kay dem mer la fanaan noonu non su dee bu ko séeréer day entraîné mais problème mooy ñaari jikko yi ñoo bokkul jikko Dame ak jikko si ko bindoo bokkul non non Dame daa unde Dame taalibe la si dee bu ngor école privé lay jàngee daam daara yi public waaw public yow foo toll non ñun instant moo la maay préparé affaire bu ngéwël affaire bu ngéwël wax nga dëgg waaw mois d'avril la incha allahu rabi mois d'avril waaw incha allahu rabi kàttanu yàlla Mamba la ngoog top waaw maa ngi nii moo loolu incha allah da gaa yi xaar rek moo loolu école yi doon fajal si kanam rek incha allahu rabi incha allah waaw jaajëf